aduna li waral mu yeme moy keuruk dofla medd la ñi xamul dara ak xaji ñokoy xecio même seydadi malik neena yow mi andak sa sagon ak ci am xel moy tanikul aduna aduna worul lumu la may man nako nangu wat señ bambani mula dara jaral nga jende aduna al-akhirah señ bambani ku jaay leer jënd ko lendem bisa gi ñew bo duggé bammel da ko reccu alim nabi talib niko lima yeem moy aduna waye liko gëna yéme moy nan la nit di bëgge aduna